وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. salaamaaleykum mbokki internet yi bàyyi xel F3S TV ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar comme ni ñu leen ko waxee sànq ba tey la samedi yemook le 3 juin yemook fukki fan ak ñeent si diggu tabaski ñuy màggal bis bi nga xam ne moom la jàmbaar ja Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké feeñe woon jamono fii si nga xam ne mooy jumaay Touba si buntu barab bi ñu ànd koog ndongay tarbiya yi ñu taxaw ak koo xam ne moom itam kenn du ko lam-lamee si kër Serigne Saliou muy Serigne Souhaïbou Ndoye moom itam ñu fas yéene koo laaj ay cadre rek si bis bi nga xam ne moom la ñuy sant Serigne Saliou taarix bi ak lenn si jamono yi Serigne Saliou mag ñu ngi lay ziar bu baax Serigne bi. ñu ngi leen di delloo ziar bu baax di ziar mbokki fondation bi yëpp di leen jaajëfal di leen wax ahlan wa sahlan ci li nga xam ne seen alali bopp la ndax xam naa ne lu bokk ci Serigne Saliou fu ngeen ko fekk rek yéen a ko fa bàyyi bu leen neexee jël ko ndax gis nañ seen taxawaay bu baax ci kër Serigne Saliou ci wàll yëpp ci barab yëpp ci xeeti liggéey yëpp xel koom jeeg siyaar yeeg yëpp yéen ñaanal suñu borom fay leen te yokku leen di wax rek ne nag bis bi comme ni nga ko waxee rek mooy bis bi Maulana Cheikh Saliou Mbacké feeñoon jamono ci njaareem ci atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ci gàddaay gi tolloog fukki fan ak ñeent ci weeru Dul Qaada muy weer wi ñu nekk mu nekk bis boo xam ne nag li waral ñu di ko def nii mooy sant yàlla ak ñaan waaw yàlla de moo digle ñu ñaan ko moo digle it ñu sant ko sëñ Touba nee na lu ab jaam am yàllaa ko may lu mu amul moo ko ñaanut bu dee cant gi it sunu borom moo digge ne ku ko sant mu doon la cant nag day am firnde yi cant mooy nga teg sa baaraam ci la tax di sant nun nag li ñu tax di sant mooy may gi nu yàlla may jëmm ji di Cheikh Saliou Mbacké ndax sunu xéewali àdduna sunu loxo du ci mas a daj lu ëpp jëmm ji sunu bët du ko mas a gis moo tax nag ñuy baaxoo def saa bu bis bi dellusiwaatee ñu daje def ay benn sant ko yàlla ci jëmm ji ñaanal ko it moom jëmmi Cheikh Saliou ji te lii bu ñu koy def dañoo toppaat ci la sëñ Touba doon def waaye sëñ Touba moo ñu ko njëkk a def ndax bi nga xamee ne fukki fan ak ñeent jot na ci weeru Dul Qaada ci atum moomee ma la wax ci njaareem sëriñ bi loolu guddik àjjuma la woon alxames ja ko jiitu sëriñ bi dafa dajale mag ñi sant leen ab lim ci jàng ci kaamil sant leen ay xasida def loo leen daal ay jaamu yàlla yu bari ba ngoon jotee mu yeewi leen te waxu leen dara ndekete guddi googee ci la gan gi war a egg si jamono mooy Serigne Saliou mu mel ne kon sëñ bi la mu doon def da ko doon teeroo gan gi bañ xëyee ci ajjuma ca yor am ku jógee ca kër Soxna Faati di wër sëñ Mat Lamine Diop ba gis ko ne ko Soxna Faati de dafa am gan sëñ Mat Lamine Diop na bërit waxaatu ko dara daal di jawwale fa Serigne Touba ba mu egsee wax sëñ Touba ne ko danoo wax ne de kër Soxna Faati gan feeñ na fa moom ka ko doon wax dafa ñëw ne ko Soxna Faati am na gan waaye moom ba mu eggee ci sëñ bi dana ko rek dañoo wax ne kër Soxna Faati gan feeñ na fa sëriñ bi laaju ko gan gi góor la wala jigéen te mel na loolu ab laaj la woon bu fa jekkoon waaye sëñ bi fekk na mu xam ne kam doon ñaan yàlla ba yàlla ne ko boo ko utalee jaaruwaay ma indi ko kooku mooy ñëw jamono moo tax soxlawul muy laaj kan la bi mu feeñee itam sëriñ bi lii ma wax rek la ci def la daf cee sant yàlla digle ñu sant ci yàlla ba wax ne dafa mujj ne afala taskurun ndax du ngeen sant yàlla ci gan gi sëñ Mat Lamine Diop ci la jël ñetti bay itam yu siiw yooyu ñaanal ci sëriñ bi ginnaaw bu ñu sant yàlla loolu nag bu jamonoy dox di dox bañ feeñ jamono ëpp ñu yeesuñu ndax mënoon nañoo jiitu sëñ Saliou kon lii duñ ko doj mukk mënoon nañoo xaar ba kenn déggatul dara ci moom ñuy door a ñëw duñ ko dégg waaye bu ñu tombeek moom ba mën a ànd ci lii sëñ Touba santaane woon dañuy sant yàlla loolu rek moo ñu fa dajale ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm sabaana kon jërëjëf tawfiq وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل.